salaam sama gars yi nga xam ne yéen a ngi si jàmm yéen a ngi cool tey dama jël décision pour wax du ma wax français olof laay wax daanaka sax xam naa ne léegi moo commencé wax olof sama chaîne bi parce que puisque maa ngi Sénégal yooyu noonu daal voilà loolu sax xam naa ne moom laay def donc site bi benn site tâche la quoi soo xamul site tâche mooy site boo xamante ne da lay jox ay tâche nga xëy accomplir quoi nga xëy def léegi soo paree da lay jox ay points pas ay points mais xaalis quoi donc site bi nag Sénégal fii la nekk donc da ngeen di bës fii nii fii. léegi suuf bësee am na USA Sénégal Brésil et cetera donc fii voilà soo bësee Sénégal rek voilà fii 221 donc fii da ngay bind sa numéro téléphone fii sa mot de passe nga bind fii nga bindaat ko fii après soo cliquer sama lien bi nekk si sama suufu description voilà dina la indil code d'invitation léegi après nga bës connexion donc man damay connecté wu rapidement donc ici sa numéro téléphone fii sa mot de passe voilà Sénégal yooyu noonu yëpp donc damay bës après ñu ngi ñëw si page voilà ñoo ngi si page bi léegi donc pour gaaw voilà site baa ngi nii quoi site baa ngi nii attendez voilà site baa ngi nii donc en premièrement dañuy dem recharger voilà soo gisee fii sax en français fa la xoof léegi dañuy bës recharge léegi soo bësee recharge ba pare donc minimum pour nga investir kii la 1000 francs minimum pour attends on va sélectionner ici voilà on va appuyer voilà Wave QR et après on va mettre 2200 donc voilà on va appuyer sur recharge voilà ouais, on va appuyer sur recharge après on va appuyer non attendez donc l'entreprise est là donc on va aller dans notre Wave voilà ñu ngi suñu Wave léegi donc xoolal xaaral ma expliquer leen donc voilà suñuy bës Wave baa ngi nii donc suñuy bës Wave da ngay appuyer sur paiement léegi soo appuyer sur paiement nga bind Tesco soo bindee Tesco voilà non Tesco soo bindee Tesco rek dina indi Tesco International Mail voilà ko xomalan voilà donc nga bind 2200 léegi après nga bës payer après confirmer donc après soo bësee fii nii léegi lii nii ngay copier bii nii gis nga bii nii ngay copier bës copier nga coller ko fii voilà après bii nii après nga ñëwaat si web bi encore nga jël lii yëpp en capture voilà lii yëpp loolu xam nga defaat ko mu gën a leer ma pousse fii nii affaire bi nga jël lii yëpp en capture voilà donc léegi après ñu ñëwaat encore ñu ñëwaat si kii bi si site bi fu ñu kii woon léegi ñu bës télécharger fii en bleu léegi soo bësee télécharger en bleu lañuy bës attendez voilà après ñu bës téléchargement yooyu noonu daal waaw je sais que c'est téléchargement si je ne me trompe pas mais attendez je vais revenir donc il est là téléchargement c'est cool donc je sais que c'est cool on est arrivé à la fin de la vie. Non, c'est pas à la fin même quand même. Ok, on va continuer. Je me suis trompé, voilà. Donc, on a mis l'idée de transaction. Ici, une capture d'écran. Voilà. Donc, on va appuyer sur recharge. Recharge ici. Recharge, on va avec succès. Voilà, c'est confirmé. Voilà, on a envoyé 2200 avec Wave QR. Donc, ñëwaat nañ ci page bi donc dañuy bës comme ça fan par exemple tamit ñëwagul de après su ñëwee naa leen ko wax balaa ñuy tardé comme ça ñu bës fii en attendant kii bi di ñëw ñu bës fii nii régner léegi donc soo bësee régner dina la indil fii nii donc minimum bi ngay investir kii la attention minimum bi ngay investir supérieur mooy lu ëpp 1000 wala lu ko ëpp fii nii 50 000 wala lu ko ëpp voilà et cetera
donc fii 3% ngay gagné fii 4% fii 5 voilà 6 7 donc su dee yii nii moom yi j'espère que foog nga am 5 utilisateurs à 50 000 pour mun a am pour mun a yegg niveau 2 bi quoi voilà fii moom dund la laaj utilisateur du la laaj nombre de personnes yi ngay invité quoi fii nii première génération attendez fii nii première génération 15% ngay gagné voilà 15%, ce qui est énorme vraiment. Deuxième génération c'est 5%, 3%, voilà. J'espère que comprendre ngeen, j'espère. Donc aussi on va appuyer aussi sur retirer, voilà. On va appuyer directement sur retirer, on va appuyer numéro de téléphone, voilà. Attendez, numéro de téléphone, voilà, ici. Donc on va appuyer le montant de recherche, par exemple de retrait, 200 par exemple. Tu peux retirer à tout moment, hein, voilà. C'est ça qui est du ouf quoi. Voilà. Donc 200, voilà, vous allez confirmer votre retrait en cliquant ici quoi. Voilà. Fini cliquer pour retirer. Donc site bi daal li ma leen mën a wax mooy site bi daal voilà conseil bu ma leen daal ngeen investir lu bari. Lu ma leen di conseil mooy ngeen yem si VIP 1 bi moo gën parce que duma forcer kenn duma tax kenn ñàkk xaalisam si kii nii quoi yéen war a def jàngat wala xool ba xam na war naa see dugg wala waruma see dugg voilà yooyu noonu daal en tout cas daal man daal def naa daal sama dépôt voilà xaw ma nag ba xam yéen parce que xaalis bi ngeen liggéey yéen a koy liggéey du man maa koy liggéey voilà loolu la quoi. En fait donc voilà yéenay xool quoi voilà yéenay xool parce que site yi moom moo gars risque na voilà risque na mais il a fait 2 mois quoi voilà on peut avoir confiance te site bi yow rendement yu mu lay jox bëriwul quoi bëriwul je pense que mun na durer voilà loolu laa yaakaar quoi mais ñun ñëpp dañoo àndandoo risque rek voilà boo gën bilaay sur ki tubaab bi day faral di wax ki ne risque y en aura rien vraiment voilà donc voilà après xam naa ne naa def vidéo su ma jotee retrait bi su ma jotee plutôt dépôt donc je sais qu'on est arrivé à la fin voilà pour par exemple votre vous allez cliquer ici pour ici pour contacter le service client, inviter les amis, voilà, vous allez cliquer inviter les amis, vous allez appuyer sur inviter les amis maintenant, voilà, c'est tout, voilà, j'espère que on est, voilà, avant, voilà, donc je confirme si j'ai reçu mon retrait, je vais faire une vidéo là-dessus. Donc voilà, les tâches sont là, voilà. On est arrivé, ñi si fin vidéo maa ngi lay ñaan ngir yàlla nga abonné, activer cloche de notification bi, aimer ba pare te commentaire, voilà. maa ngi lay ñaan voilà lu bëgg daal loo xamante ne leerul boppa léegi nag may contacter au voilà maa ngi koy def si description sama numéro de téléphone merci beaucoup.